ça va. waaw de. Paa bi doon seet fii lay laaj. The sun will rise again, a new day will come again. Un autre jour, un autre combat, un nouvel espoir. Nañ def nañ jàpp waaw soo ne lu waraloon sa tànk fii sëñ bi man daal damaa ñëw tey si la ngir nga ñaanal ma rek nga def sama wàllu liggéey sama liggéey bi daal laa bëggoon mu avancé man nag loo soxla rek dinaa la ko fay. man mi sax am naa lu ma la indiloon li seg la xeeb naa ko lool nag xeeb naa ko lool waaye nag dama bëgg rek nga jàppale ma ci sama liggéey bi. waaw soo ne ñëw nga fi nga war a ñëw ma tegtal loolu la ma wax nee na yow sax yaa ko defaral. man lii sax taxumaa jug waaye dinaa ko nangu nag waaw mais ñëw nga fi nga war a ñëw sa ñaan nangu na ba pare. moo tax mu tegtal ma ñëw fii nii dama bëgg rek nga jàppale ma sa wàllum liggéey bi. waaw léegi de may wax rek ban façon liggéey ngay liggéey ñu mun ciy ñaan bu soobee yàlla. ah sëñ bi man daal si wàllum massage lay yëngu. massage massage. waa sëñ bi looy daw xanaa massage